maa ngi leen di fay. waaw maa ngi nuyu mbokk internet yi may seetaan yëpp di leen nuyu aussi yéen di nuyu sama naataangoo yi nga xam ne ñoo fi toog di nuyu ñëpp di présenté wu rek man la Adja Fatou Sow bu Kër Massar nekkoon ancienne députée bu depuis 11e législature 2007-2012 nekkoon aussi coordinatrice bu département bu Kër Massar ci Yewwi ak Parti démocratique bu Sénégal. nekkoon candidate bu conseil département bu Kër Massar nekk actuellement aussi encore tête de liste candidate législative yi ñu jëm le 31 juillet 2022 incha allah ma nekk tête de liste bi ci alliance bi ñuy def diggante Yewwi ak Wallu. waa li waral alliance Wallu ak Yewwi Askan Wi defe naa ne ku xool xam ne depuis ci élection locale yi jéemoon nañ ko xëy na sottiwul wala defoon nañ ko mu avorté bon yàlla dogal nag mu sotti ci législature yi ñu dekk bi mu sottee nag ñëpp xam nañ ne intérêt personnel taxul ñu def ko yëf yi dafa nekk intérêt commun ndax yi tax boo seetee man biñ ma tabbee fii ci ma nekk tête de liste bi xëy na am na kenn ku waroon a génn biir Wallu nekk 2e candidat bi pare aussi fi nga xam ne mooy Yewwi ñoom itam xëy na bi ñu génnee seen candidat joxe ko muy Modou Bara Gaye xëy na waroon na am keneen koo xamante ne waroon na fa nekk ci Yewwi kon donc bu fekkee dañu allié intérêt personnel taxul ñu allié dañoo allié pour li xew ci dëkk bi ndax ku ne xam ne dëkk bi metti na trop dañuy sonn nañu dund gi ñuy dund ak Macky Sall actuellement dafa metti goo xam ne tar na ci jigéen ñi mais tar na aussi ci jeunes yi ñu xool xam ne Macky mi bu fekkee àndu ñun ñëpp boole suñu doole nekk benn ñu teg fële intérêt personnel indi intérêt commun xool li nga xam ne mooy jariñ réew mi di jariñ Sénégal jariñ jigéen jariñ jeunes yi ñu xool ne war a ànd moom la ñu war a àndee ba dem élection pour que ñu mën a am loo xamante ne lii cohabitation bi nga xam ne moom la ñu bëgg assemblée nationale pour ëllëg ak si biir li ñu bëgg ci réew mi ñun këlëb nga ñu mën a taxaw ne lii la ñu bëgg wala ñu mën a jël fee jële Macky Sall sax fi nekk nit ñi dañoo doyal loolu dong la. waaye yi tax ñu tànn ma yaakaar naa ni sama fidélité ci la bokk sama détermination ak gëm li may def ak sama liggéey aussi donte waruma ko waxal sama bopp mais sama liggéey moom ko def ndax sama fidélité li tax ma ne sama fidélité la mooy man 1984 laa dugg PDS boobu presque j'avais 19 ans ba tey yaakaar naa ni 39 ans ci ren opposé naa ak Abdoulaye Wade 17 ans nekk moom 12 ans pouvoir ñëwaat encore 10 ans presque lépp nekk tey 39 ans loo xam ne li mosuma bouger maa ngi ci li ma gëm taxaw ci li ma gëm liggéey ko fi nag aussi liggéey ko fi waaw defe naa ni fidélité boobu aussi moo yokk tax tey ñu tànn ma tey teg ma fi ma nekk tête de liste bu département bu Kër Massar ci Yewwi ak Wallu. tey ñu gis ci département Kër Massar bi rek bu ñu ko jëlee yaa ngi ciy war a jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Aminata Assome Diatta élection législative bi yan enjeu la am ci biir bi nga xamante ne mooy département bu Kër Massar. waaw département bu Kër Massar xam nga département bu bees la boo xam ne bi maanaam dafay doog a juddu muy doog a juddu nag même bi mu nekkagul département manqué nañ lu bari muy doog a juddu mu nekk aussi département waaw muy doog a juddu mu nekk département bi li mu manqué moo bari tey boo ñëwee tey ci côté santé bi rek tey benn centre de santé la ñu am boo xam ne man ma nekkee député maa ko fi defoon centre de santé la tey war nañ tey romb centre de santé tey ndax département lañu ak ni dëkk bi màggee war nañ dem tey niveau 2 wala niveau 3 inondation bi nag moom boobu sax moo gën a nekk suñu problème ñun population Kër Massar yëpp ba ci délégué de quartier yi bàjjenu gox yëpp ñun mën nañ ne tey inondation bi suñu problème la même avant-hier xaw ma hier maa ngi dégg ñu naan dañuy commencer travaux yi le 31 décembre biñ ko waxee sax man dama inquiété wu xam la sama inquiété wu mooy ku ne xam ne Kër Massar bu tawee benn taw rek nit ñi lóor département bu Kër Massar tey ñoom ñoo gën a impacté ci inondation problème yooyu yëpp wax dëgg yàlla nekk na loo xamante ne lii lu doy waar da ci Kër Massar
beneen bi ci des mooy xale yi taxawaalu ci Kër Massar boo ñëwee Kër Massar léegi agression bi fi ne violence bi fi nekk lépp li ko waral mooy xale yi ñoo sonn ndax amuñu liggéey te xale yi ku leen juróom nag tey yërëm leen te enjeu yooyu yëpp nag tey Kër Massar tey jii yaakaar naa ne bu ñu demee élection législative man de damaa part personnellement dama fas yéene dem assemblée nationale franchement jooy fa li nga xam ne mooy problème mu Kër Massar du jeex bëbës bii tey Kër Massar ku fi juddoo ngay bébé sax ngay doog a juddu sax soo juddoo sax feebar. tuberculose heureusement sax pansement booy faj tuberculose kenn doo fay mais ak loo ñàkk a fay sax xam nañ ne boo juddoo rek tuberculose Sénégal ba mu daj li am tuberculose bi am fi ci au niveau de Kër Massar amul ci benn commune amul ci benn département loolu yëpp xew ci Kër Massar tey ki nga xam ne moo fi nekk tey ci réew mi saa yu à chaque année bu ñëwee ñu ne indi nañ fi tant de milliards te ñun gisuñ ci milliards yooyu dara même fi ñu waxoon dañuy tiira ndox muy dem sax man dem naa fi benn réunion boo xamante ne bi ci délégué de quartier dama ne milliards yi ñuy wax dañ ko def ci Kër Massar ñu ko impacté Kër Massar nañu dimbali lay war ba ñu canaliser Kër Massar waaye chaque année ñu dugal nañ fi ay milliards chaque année ñu dugal fi ay milliards te milliards ñu gisuñu fenn fu mu jariñ Kër Massar chaque année bu nawet ñëwee bu tawee ñaari taw ñëpp nekk ci biir ndox mi franchement ñàkk loo lekk rek doy na mais nekkaat ci biir ndox boole ci am ay jafe-jafe faju franchement Kër Massar bu fekkente ne dañoo wax rek Kër Massar moom ñëpp lépp feebar foo laal day metti. léegi dina faral di département bi te boobu léegi Kër Massar rek ngay waaw wax. waaw mooy département man su may wax département bay tax may wax ndax département Kër Massar la ñuy wax waxuñu département Malika waxuñu département Yëmbal waxuñu département Jaxaay. léegi naka nga gisee candidature yi nga xamante ni moom la Macky Sall validé ci li nga xamante ni mooy liste. waa candidat yi de ni ma leen gisee mooy sama problème ak sama inquiétude ci rek mooy ñoom dëkkuñu fi. man naa ne man mu asom sax même asom mi ñuy wax mu bëgguma sax tudd ndax wax dëgg yàlla xaw ma ko waaye xam naa dama koy gis nii rek man nag fii laa juddoo yaroo fi ndax bi may doog a présenté bi may présenté waroon naa ko wax man fii laa juddoo Kër Massar fii laa yaroo Kër Massar am problème yi Kër Massar yi musuma toxu musuma dem fenn waaw xam naa ne ñaar ñuy tabb moom wax dëgg yàlla man xam naa ni même bu fekkente ne asom fi lay yeewoo it mu fi commencé yeew matagul 4 ans waaw kon dëkku fi bon keneen ku góor ki ñuy wax tam aussi pareil moom ci ni ma déggee yaayam moo fi juddoo waaye dëkku fi voilà même ci biir département bi sax maa ngi ko fiy dégg moom yaayam fi la juddoo mais man franchement xaw ma ko ndax taman fi ma juddoo Kër Massar fii ku ma xamul fii rek xamal ñu bari miinuñu la waaw nit nag mun nga génte foo xamul mais munoo nam ma koo xamul waaw affection bi nga xamante ne bii Kër Massar war nañ ko am loolu da ngay dund ak nit ki ay at xam lu muy daj bu xiifee nga xam ko bu feebaree nga xam ko bu deelee nga xam ko bu nekkee ci bànneex nga xam ko yaakaar naa nit kooku ëllëg bu nekkee député mooy gën a mën a jooyal li nga xam ne askan waa ngi koy jooy au niveau département bu Kër Massar que koo xamante ne kii wax dëgg yàlla xamuñu ko wala miinuñu ko waaw. léegi tey ñu gis la ñu boole la yàq Modou Bara Gaye ci département bu Kër Massar bi seen link boobu noonu nan nga ko gisee. waaw boobu day gisuma ci benn problème waaw gisuma benn problème parce que Modou Bara Gaye jàmbaar la liggéeykat la nekkoon na maire amaat na chance nekkaat maire waaw muy sama rakk di sama doom. waaw liggéeykat laa xam ci moom jàmbaar mu ngi liggéey bon moom la waa Yewwi joxe man waa Wallu joxe ma def ma xool rek ne gis naa ne duo boobu bu ñu toogee ba waxtaan comme ni ma waxtaanee ak président conseil département bi recevoir na ma avant-hier ñu waxtaan comme le maire de Kër Massar Nord sama doom Adama Sarr waxtaan nañu moom itam sama doom Mohamed Bilal Diatta moom itam waxtaan nañu jeudi laa war a gisee ak maire Yëmbal Nord bi incha allah demain laa war a gisee ak maire Jaxaay bi ni ma waxee ñoom boo paree aussi ma mujjee ci Bara Gaye waaw yaakaar naa ne bu ñu toogee waxtaan ñun ñëpp rek incha allah liggéey bi dina nekk benn parce que man gisuma ci benn inconvénient waaw gëj naa ko gis nag mais daal ni xamaluma ko dara franchement voilà. ci question d'actualité muy rejet bi nga xamante ni conseil constitutionnel dafa rejeté recours yi nga xamante ni yëpp déposé woon nañ ko à travers liste Yewwi Askan Wi yëpp noonu loolu lan moo ci sa jàmm. waaw man nag du ma juge mais nag foofu jaaxal na ma day tax jaaxal na ma mooy dañu ne. conseil constitution dama yaakaaroon ne foofu dañu war a indi yoon mbiru yoon la ñuy indi mais gis naa ne defuñ yoon dañoo def yi fi politique laa lañ ko def te man yaakaaroon naa 7 charges yooyu du ñu def loolu moo tax man affaire bi jaaxal na ma trop maanaam daal foofu moom doxaluñu yoon dañoo doxal li leen neex waaw li leen neex lañ doxal foofu moom doxaluñu yoon bu doxaloon yoon rek moom kay ñëpp ànd dem élection wala ñëpp ànd ñu génne leen
muy wallu di yow wallu yeewi askan wi ak Benno Bokk Yaakaar yëpp waroon ànd dugg wala ñu ànd génn waaw mais nag nga valider ñële seen liste seen liste proportionnelle bu Benno Bokk Yaakaar nga jël bu yeewi bi franchement nga dindi ko defal leen indi leen seen suppléant tegal leen man gisuma loolu dëgg la loolu moom franchement du dëgg te du yoon moo tax foofu moom dama jàngat foofu li ma fa jàngat mooy defuñu fa li nga xam ne moom la yoon santaane dañoo def li nga xam moom la moo leen neex politique lañ fa def mais defuñu li yoon santaane. yow jàpp nga ne Macky Sall da def troisième mandat waaw warul def troisième mandat waaye Macky Sall man du ma ko weddil dara waaw mais nag war na xoolaat ci ginnaaw bu baax xool rétroviseur am vidéo yi mu fi doon def temps bi Abdoulaye Wade bëgg def troisième mandat li mu doon wax yëpp mu ngi fi tege dara fàtte wuñ ko fi ndax fàtte xaju fi. moom keroog lañ dégg nañ ko ci benn interview bu def mu ne liggéey bu mu bëgg a liggéeyal Sénégal tàmbalee bu ko sax. waaw loolu bu ko waxee aussi xam nga sénégalais yi moom nelawuñu waaw c'est que sénégalais nag moo leen jàpp ndeysaan dañu sonn waaye nag nelawuñu de xale sénégalais xam ne li ñuy def Abdoulaye Wade bi fi defee 12 ans def troisième mandat dafa entamé ay travaux yu bari lii Macky def yëpp ay projet Abdoulaye Wade la woon te amoo benn état wala benn nguur boo gis muy def ba mu jeex day sumb lii egg lii du egg keneen ku ñëw àggale ko ndax état ku nga xam ne continuation day ku ñëw de continuer mais quand nga ne li nga sumbee di nga ko yeggale loolu amuñu ko de même borom kër gi nekk ci këram bu génnee àdduna sax am nu mu mébétoon te eggul waaw voilà. mars bi naka nga ko gisee bi nga xam ne moom la Wallu Yewwi organisé. ñu dem marche parce que ñoom bi ñu fa tolloo ñoom man xam nga man àdduna Sénégal tam man li may bëgg mooy dama bëgg lépp rek jaar ci yoon parce que man awma habitude sax di xas nit wala di saaga nit wala di wax loo xam ne naka sa du noonu la mais dama bëgg lépp ñu koy teg ci yoon. nga teg ci yoon mooy li nga xam ne Abdoulaye Wade mayoon na leen ko ñu ko doon def 2012 nañu xam ne ñun tam tey loolu la ñu droit may tey ñu def ko ba tax na marche bi man de ñaanuma yàlla kenn dee ci ñaanuma yàlla kenn gaañu ci ñaanuma yàlla kenn yàqule ci franchement mais nag sunu droit la dañ ko war a defi te ñun fas nañu yéene defe ko incha allah ñun département Kër Massar dañu ànd ñu ne ko waa Yewwi yëpp incha allah rabbi ñu dem defi marche bi ndax mu sunu droit la. bien sûr. ñaanuma yàlla kenn gaañu ci nag ñaanuma yàlla kenn dee ci ñaanuma yàlla kenn yàqule ci mais daal dama defee suñu droit la dañ ñu war a sax ñoom dañ ñu war a sax protéger ba dara bañ fa am mais am nañ droit marche ndax li ñu def suñu droit la pour ñu marche pour laaj suñu droit. léegi gis nga est-ce que jàpp nga ne liste bi mën na dem sans ñi nga xam ne ñooy def liste ay Ousmane Sonko ay Khalifa ay kii ay dem boo jóg ñooñu ñëpp bañ a dem est-ce que loolu yaa ngi koy imaginer ne mën na nekk. munul ne wala bu nekkee tam defuñu lu war. mënul nekk wala bu nekkee deful ñu luy war waaw loolu moom franchement dañu waxan dëgg rek mënul ne wala bu nekkee rek dañuy def lu leen neex man daal bëggoon naa Macky xoolaat bu baax li muy def ndax nag nguuru yàlla moo dul jeex man daal bu doon sama sago mu xoolaat bu baax li muy def xam ne daal moom itam am na jamono tollu woon na fii suñu ko defoon nii du ko neex waaw mais lii moom li ñu nar a def nii mënul nekk wala nga xam ne boobu dina doy waar trop voilà naan daal ñoom daal doxaluñu yoon daal ñoom daal politique lañ doxal ak li leen neex mais doxaluñu yoon. léegi xam naa ñu ngi suñu jeexantalu émission. léegi élection yi di ñëw naka ngeen ko fas yéene préparé ak lan ngeen di wax yi nga xamante ni ñoom ñooy askanu département Kër Massar bi yëpp ba taxawaay leen war a am ci li nga xamante ni moom mooy soir bi. waa askanu département bu Kër Massar defe naa ni nit ñi ci biir population Kër Massar bi tey defe naa ni tey ñun ñoo war a xam li baax ci ñun ñoo war a xam li ñu intéressé te Kër Massar dafa nekk département boo xam ne bi tey mun naa ne tey fi la néew doole yi ëppee tey kër yu bari tey suñu añee duñu reer duñu ndékki ñu sonn trop kër yu bari tey ku ci feebar doo faju wala ngay finalement ngay mujj dem ci télé yi di ki ñu lay ketal pour nga faju ku ne xam ne tey ji élèves yi tey ji jànguñu wala ku ci jàng ba ci digg bi nga bàyyi la ngay jàng dem defi leneen wala nga marchand ambulant loolu yëpp nag Kër Massar war nañoo xool ñoom seen bopp ne
dañoo sonn nag nit jëlee fële alal di leen ko jox ah ku ñu jox alal de am nga droit lekk ko waaye nañu xam ne ku la may 200 000 francs tey nga jël ko dugal sa biir kër nga lekk ko waaye nga toogaat fukki at yoo xam ne ngay jooy wala juróomi at fi naan dara jaru ko ba tax na war nañu ubbi seen bopp yi ubbi seen xel yi xool fi lu jëm élection yi ñi xool li nga xamante ne mooy seen jàmm même bu dul dara sax ñu jéem a seet ba assemblée nationale buñ député bu opposition bi ak pouvoir bi bu ñu yemee même pied d'égalité sax ñu xam ne dañu am lu ñu mën a régler mais dañu li Sénégal war a jógee léegi mooy jël pouvoir ma jox ko lépp boo ko joxee lépp lu ko neex lay def man ne may ñaan population Kër Massar département bi yëpp nag li ko jëlee Yëmbal Nord Yëmbal Sud Malika ba Kër Massar Nord Kër Massar Sud ba Jaxaay ubbi seen bopp yu baax ubbi seen xel yi xam ne ëllëg ak si biir li nga jariñoo tey wala fukki fan wala juróom-benni fan nga nar koo fay juróomi at lu jar na xalaataat la ba tax na daal man bu doon sama sago ñu xool baax li ñuy choisir ñu xool bu baax seen choix ci élection yi ñu jëm bu doon tama sama sago nit ñi seet lu ñuy def ba nga xamante am na ñoo xamante ne tey waruñu leen jox majorité assemblée nationale waaw mun lañ leen jox seen pouvoir ñu téye ko mais majorité assemblée nationale ñu bañ leen koo jox bien sûr cohabitation lañ bëgg voilà. kàddu yi may jeexale xanaa di sant rek di gërëm di leen sant aussi yéen bu baax macha allah ndax facilité nga ma wax dëgg yàlla ma mën a wax ak askan bi di wax rek ne waa Kër Massar nañu góorgóorlu baax ndax feebar bi ci biir Kër Massar damay wax Kër Massar dafa feebar li mu feebar nag man Adja Fatou Sow mi nga xam ne seen doom laa juddoo fi yaroo fi nga xam ne ñi nekkoon ci dëkk bi cosaan bi ak ñi nga xam dañoo ñëw bees muy Parcelles Assainies ay numadeeg ñëpp tàllal naa ñëpp loxo ndax tey ñi fi dëkkoon cosaanoo fi ak ñi fi ñëw am fi seen titre foncier ak seen permis d'occuper ñëpp ñoo bokk yem ma tàllal leen loxo di leen laaj seeni baat pour dagaan ko pour dem ci bopp ndaw réew ya pour jooyal Kër Massar li nga xamante ne mooy seen problème di seen feebar ñu koy jànkonteel bu metti trop ma fas yéene dem ci assemblée nationale incha allah jaaweel leen ko ba nga xam ne bu lépp fajuwul tam ma am ko à 80 wala 90% pour yëf yooyu faju mu lay tàggatoo macha allah di remercier bu baax aussi leen balu àq nag ci yàggatoog bi macha allah di aussi remercier sama naatango yi ma àndal macha allah allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim